أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yu baax yi tedd yi ñuy topp fii ci seen talabul ilmil asrar ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal di wax ni ngeen di wéy di ñi gën di topp ci seen bi ndax ñi ngi fas yéene di ànd ak yéen bis bu nekk ay njëriñ yu am solo yoo xamante ni duñu tegg suñu tànk benn yoon bu soobee yàlla ngeen ji gën di abonné di gën di sem vidéo yi te di ko partagé mooy waral ñu leen gën di indil ay vidéo yu gën a am solo yi ni incha allah bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci njëriñ lu am doole njëriñ lu bari solo jëm ci wàllum ubbeeku ak bayra ak wërsëg ak lu yombal xaalis secret bi képp ku bëgg xaalis yombal defal lii incha allah lan ngay def dangay wut xobi si dem dangay dem ci garabu si dem nga wut fa 129 xobi si dem téeméer ak ñaar fukk ak juróom xob wu ne nga bind ca benn baat benn turu yàlla biñ naan yaa latiif benn turu yàlla wiñ naan yaa latiif nga ciy bind naka nga koy demee danañ leen ko leeral ci kanam naka nga koy defee incha allah soo ko bindee danga koy jàmb soo ko jàmbee dangay boole yëpp boo bindee benn xob bu ne benn baat nga ciy bind waaye nag 129 xob nga wutoon boo paree nga jàmb lépp ci benn show sangoo ko juróom-ñaari fan sango bun nag heure bu sangoo pare dangay werd yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu ba mat 2377 nga def ko bis bu set ba àgg ca bis bu mujj ba mooy juróom-ñaareelu fan ba soo ko defee danga gis ci sa bopp lu yéeme ci wàllum wërsëg ak ubbeeku ak yëkkatiku daraja ak soppeeku ci wàllum alal ak bayra boo xamante nit ñi dinañ la sopp ak njariñ loo xamante ni danga ko amal nit ñi te liggéey boo xamante ni danga caa nekk di liggéey say morom nekk ci di liggéey danga bokk ci ñi fa gën a ràññeeku incha allah kon lii lañ leen illoon tey ñu wax ne ngeen gën di abonné tey partage vidéo te di ko sem jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah